عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأخلاني فاكرم به ربا رديت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته وخديمه وأمته أجمعين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu lislaam boobu te di leen ziyaara ci bés bu tëdd bi muy bésu màggal waaye di jiital ci ziyaara yi ak nuyoo yi Cheikh Moustapha Diop al Kokki di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu kattanal ko dooleel ko ba naal yi mu naalal lislaam yëpp mu àgli ko bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barakatul xadim xam ngeen ne bés bii day bés bu am solo am nuñ ko war a dundale waaye am nuñ ci war a jàngate ñu war ci ànd nag ak suñ kilifa suñ sëriñ Cheikh Moustapha Diop al Kokki mu war noo waxtaanal ci bés bi yan jàngat la ci murit war a am waaye bal sax ab jullit boo xam ne dafa gisoon Sëriñ Tuubaa fan ko yëg ne ndamal lislaam la ban taxawaay la ci war a am muy ad-duruusul mustafaat ci tukkib géej gi waaye ak màggal gi kon xam naa dañuy déglu sëñ bi taataan kàddu yi bu baax a baax incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. fataahu wahabu yaa rasaqu yaa maliki lifta wahab li wasqni kun ana dayqi azilan ajilan bil bishri mahmadin hatta ukima li jini dahar kana asir ju'i tuba wa hamni wa qini adrura wal tudib sama iskana lak sama wal aradi wal hawa bila musharikin yurub mashkur majin khadi asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. ñi ngi siyaare ñëpp ci bis bu tedd bi yor gi nga xam ne tusubaar ji jëm takkusaan ja ca jeew kon saam kon xam naa kon Sëñ Tuubaa ci bis bii kon yor bii jëm takkusaan ca la nekkoon jeew tànk lool man yaakaar naa fi ñu toll màggal gi màggalu julli la julli dañoo war a feetu julli Sëñ Tuubaa ci bis bii yor bii lay waajal moom tisbaar gaa yi sëkkatal ko ñettamal ko mu ne moom du dem te amul ndigal ci borom waxtu jot na day julli nga xam ne moom dara lu koy tee julli amul ba demee ci géej gi ñu ne ko gaal gi day bu ci jullee dañuy tooñ naam mu daal di ginnaaw moom bëgg a tooñ boromam mu daal di jëmbeelu ci ndox mi sa benn mbaay bu ndaw mbaay Moussa Tall nee na gis na ak góor ca Ndakaaru mu ne ko gis na soxna soo xam ne nekkoon na ca gaal ga nee na ko bi sëñ bi jëmbeelu loo ci ndox mi mbeex mi nee na ñëpp dañoo yuuxula dal ne marabu bi tubaab yi doon yóbbu de mi ngi xaru ñoom dañu yaakaar ne day xaru daal di daanu ci am ndox nga xam ne kon Sëñ Tuubaa kon daa mel ne julli moom daa mel ne kon nee naa ay waay magal gi buñ defoon programme moom tusbaar ji bu soo une heure jotee ñëpp ñu wax ñu daal di synchroniser rajo yi penc yëpp ñuy waxtaane julli na ñëpp wut satala ak sajaada bu rafet waajal julli tusbaar Sëñ Tuubaa de moom ci waxtu wu tànk wa ci la julli woon ñëpp daal di yëg julli kon dana mel ne kon bu ñibbee ba diwen julli gi dana yes ci noonu waaw kon moom magalu julli la magalu julli sëñ Fallu mu wax ma daa wax naan liggéey bi mooy julli liggéey bi li ñu fi andi julli la
wax la ju gàtt ju tënku nga xam ne kon moom julli mooy magal gi waaw moom kon xam naa ñu bari ci mbooloo mi duñ ko tal ñoom xam naa kon kilifa yi ñoom waroon nañ ko fàttaliwaat ne magal gi magal julli la na ñëpp wuti si satala jàpp fuglu waxtu wi sëñ Tuubaa nekkoon ca tànk-tànk ya te tiiwu ko julli moom mooy lépp diine tigi mooy julli diine ji li ko tënk mooy julli nga xam ne moom kuy julli rek ñu boole la ci mbooloom julli ñi ku julliwul nag koo xamante ne nag julliwul nag yàllaa xamub atteem kon may si naa jàngate ci bis bi sëñ Tuubaa yitte himma ma nga cee jàng yitte aku fit akok dogu fi tollu maam Cerno mu tedd ma bi ko sëñ bi laajee xalaatam ci mu dem gi mu ne ko man dey mu ne ko soo dikkee ak boo dikkut moo yem sans pas-pas du soppiku kooku nag dafa am tëmkin moom nga xam ne am na yaqin daal ne sëñ Tuubaa moom lu man de am it xam nga ku ne xam ne shahada am na shahada dem faatu ci ab xare shahid lay doon kooku moom daraja ju mag la bu ñibbisee noonu kon sëñ Tuubaa bu ñibbisi woon it bu ñibbisiwutoon it ndam la ndax lislaam a tax muy dem dañ ci fekkaat lu am solo muy position yàlla jaral la ba nga am position te jëfandu bu dëgër li nga gëm te muy dëgg yàlla boo gëmee yàlla te muy dëgg ci yow kenn mënu la ca génne laa ilaaha illallah kenn mu ci génne moom kenn du ko man kooku position la sëñ Tuubaa position la woon waaw tubaab bi dañoo bëggoon gars yi bay diine si signature ba ñu ngi ko waxee xul huwallaahu ahad moom la signé waaw ndax ba tey raayawul lislaam wi la maa ngi doon waxtaane bis jumaay njaareem ab bayaan may leen sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ca bureau Ndar ba daal julli rakkam yooyee noppi góornóor daal di ne na dindi kaala gi sëñ bi sol mu ne sëñ bi nanguwul góornóor ñëw bëgg ko dindi bu ko jooyalee mu jëm ne tabax bi jooy jëm noonu su ko jubbantee def ko ne taw di noonu taw bi daa koy jékki-jékkalaat may leen xam ngeen lu mu doona du dara lu may raaye laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah booba la kaala gay représenté xam nga kaala xaw ma raaya buñ dee xeex ab guerre raaya bi dañuy fexe ba du laal suuf ndax saa bu laal suuf rek mooy gañe nañ leen kon sëñ Tuubaa moom keroog kaalaam nga mooy raayu laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah nga xamante ne te ne kon moom sëñ Tuubaa docteur Mouhamed Lo daaw si waxtaanam wa jël nag lu am solo sëñ Tuubaa lu ko dal ci dund kitaab ak sunna la wax la ju fort ci man tagg woowu moom mu ne su ko weesu moom waaw sëñ Bamba lu ko dal dund kitaab ak sunna moo ko teg woo tagg moom doy na sëkk moom sëkk ci man noonu la demee maanaam léegi sëñ Tuubaa bu doon kitaab ak sunna day toog ni ñëpp sunu maam yi njubboon ñëpp kitaab ak sunna taxoon Ahmadu Aminata
Makka Barama Xali Gueye sëñ Lambañ Seck ñoom ñëpp ku ci ne dañ laa xool ba xam ni kii moom dafa am projet de société projet la yor projet l'islam tubaab bi ñoom nanguwuñ ko waaw 1902 xaw ma tubaab bi ñoom da wax nañ ko ne nag léegi daal duutuñu maye moom beneen projet di jàll bu du seen projet jeex na léegi moom l'islam ak yooyu moom du mën a jàll waaw ndax ñoom gis nañ ne l'islam ku ci nekk da ngay yiw da ngay am xam-xam da ngay nangam waaw léegi loolu kon léegi day contre seen civilisation bi sa tubaab moom daal di am position taxaw dëgër waxoon na ko ca gànnaar tubaab bi ni ñuy doxalee mooy xëpp ak xàpp naa di ne ko luy loolu xëpp ak xëpp di jox la alal jënd la boo nanguwut ñu xàpp rey ñoom loolu mooy seen doxalin Sayyiduna Muawiya loolu la wax ku koy kontar mu jënd la soo nangoo boo nanguwut mu rey mu jeex loolu moom nguur yi noonu la ñuy doxee ñoom nga xam ne kon mën nañ cee jàngat am position ci dara Sëñ Tuubaa ba bi dem ci géej gi moom képp a dem wéet cundum te téewut ma nga ca principe am yi gëm-gëm yi pas-pas yi xam nga fi toll koo xam ne yow soo wétalikoo rek ci ngay def dara ci ngay gëm dara soo wéetee nopp génn ca kon danañ jàng ci bis bi tey ak wéet Sëñ Tuubaa bi muy ñëw jeewal xam na ne mbooloo mi ñëpp danañ ko baax xam na ko de loolu lu am solo la maanaam wéttalikoo kudul yàlla koo def wéet faw bis ñëw nga wéet moom demal ci bàmmeel rek ñëpp bala soo amutoon wala kullure ak yàlla da nga wéttani bi ku la mën a wéttali keroog kudul moom amul Sëñ Tuubaa keroog bi muy dem ci Ndakaaru dugg ci bato bi gaa yi di xëccoo kër tubaab bi daal di tiire bal ci kaw nit ñi daal di tasaaroo ma ne boobu taarix xamoon sëñ bi ñëpp ba ko moom da ngay dem ma ngay daagoon nank ak soxna seen ko daal di sar xolle daal ne kee donga de moo war a tekk tuba yi sëñ bi gëstu xool ko sëñ bi nee na saa su liggéey bi saa bu demee ba mu tàng rek su xam ne demee ci soxna sa rek mu gën a jaaju di nga kon kaddu gu baax kalima tayiba kaddu gu baax ak am njëriñ xale soxna sa waxam ja gën naa suub Sëñ Tuubaa ndax jàmbaar nga ko jàmbaar genn kaddu dama ne gërëmi yi genn kaddu dong moo leen tax a daanu ci xare ba gërëmi yi nga xam ne ay noble lañ duuduñu dëpp kon dañ jàngee ci bis bi tey ak noblesse nga xam ne gëm dara gi nag yow képp nga ne ca doy na nee naa yow ku fexe woon ba doon ab julit piir murid dëgg salaay salaam am na ndam yett bi Sëñ Tuubaa am na ndam yàlla am ndam yow kenn laa de waaye lijjantil yow ba doon ab julit piir dëgg bu wóor sa diggante sa borom laax nag waxuma li nit ñi wax ci yow bu la wóoree mu wóor na leen Sëñ Tuubaa mii nangul nga ko yaa ngay aw ci ca lam doon diglee Sëñ Tuubaa am na ndam yent bi am na ndam yàlla am ndam waaw ne ñëpp doon yëfar waaw waaye bul xaar ñëpp doon na Sëñ Tuubaa bëggoon musta am jenn jamono joo xamante ne sang sa ñëwoon doon gindi nit ña lañ ama ëpp la seytaane am musta am de Seydina Adama alayhi salaam ba mu tukkee ca xalam ba mu dikkee fekk na kër ga tas doomam rey doomam ci nga ne ci biir kër gi bay tund bu wax ci lañ jëkk a tuure deret loolu yii sëñ bi yàlla moom xam nga yàlla dañoo bàyyi ak suñuy pexe nag sama bàyyi waxoon na ma dara lu am njëriñ mu ne ma
koo xam ne day wooteel yàlla te amu ci ndigal di ko xeexal te amu ci ndigal ngir fiir gum fiir ci diine yàlla da koy bàyyi ak pexeem moom iblis moom la fu ñu toll ku juum xaan yàlla yàlla man kay maa la gënal iblis de waaye ndaw yàlla bi iblis di yàlla iblis daa am njëriñ loolu iblis wala yu woo gis muy tiit iblis tax iblis kon boo amutoon ci système bi kon système bi yàqu de système bi kale la ci iblis kale la ci biir système bi li tax système bi dox iblis la bokk waaw yàlla moo bind benn kale boo xam ne iblis du iblis bu bokk ci liggéey bi waaye moom nag daa am tawfeex moom day liggéey ba noppi am sero waaye ci liggéey bi la bokk de iblis ko am solo la ci liggéey bi moom yàlla ko bind yàlla moo tànn iblis tànn ko ne ko yow yaay raisul asqiya gaa yi texe di yaay seen njiit ilimaan ja wala bu ne am na ilimaan asqiya ñoom seen ilimaan muy iblis yàlla ko nomination la bu kawe nag xool iblis fa bi izzatika kooku ak a gëm yàlla kooku gën a am gëm yàlla neexut am de loo tax xam sëñ bi fa bi izzatika giñ naa ci sa tëdd nga gi kooku sëñ bi kooku gëm yàlla la Seyduna xalaat xada sala si réxoo daa gis iblis ne ko waaw iblis yow la naka laa lu tax bala yàlla sujjóot la sujjóotoo mu ne ko yàlla xamoon na ne du ma sujjóot man du ma sujjóot te lu kuñ bind ba ne iblis nag daa juum fàtte ne ndigal la mooy muxaddas ndigal li bi yàlla su faqaahu lahu saajidiin léegi al amru muqaddas la fàtte ne ko loolu calcul bi yàqu baaxut muqaddas la léegi mbir mi su jotalu Adama amru tanfiisi bi buur bi génne def ko la yow léegi malaaka yi su jotalu Adama de ndigal la ñuy def ñoom ndigal kaaba ga boo fa demee di ko wër boo amee xel da nga luy lii aw doj ma ko wër mooy la aw doj Seydina Omar ba muy wër kaaba ga daal ne ko wallaahi bu ma xam naa ne doo jëriñ doo lor su ma gisoon sallallahu alayhi wasallam di la fóon du ma la fóon xajar aswad ba dégg ko kon moom am rek lay def moom bismillah ndigalul yàlla li lay def bokkut ak ka doon fóon doju xërëm déedéet bokkut de kii moom day fóon doj woo xam ne teranga la yàlla moo teral doj wi ku ko fóon def nga ndigal kon ma si jëlewaat beneen darsub loo dugg te xam ne dëgg la bam leer la duutoo del tu gannaaw sëñ Tuubaa ay kàngami jamonoom ñoo ko waxoon ne ko tegaa ànd ak Lat Joor ay kàngamam maa si baayam yi ñoo ko waxoon loolu dagan na àndal ak moom soo àndee ak moom doo ñàkk dara sëñ bi xam ne ñooñu jàmbaar lañ waaye daa am lu ñu xamut lu mu xam moom sëñ bi bañ nga xam ne sëñ Tuubaa kon bu defoon ni baayam kon suñ jotaay bii kon doom te nga de wét cundum ci pas-pasam bi mu xamee ne pas-pasam bi dëgg la waaye nag waxuma nag nga ne ci dara du dëgg nga ci nga ngooy ca jëm alaxira képp koo xam ne dangaa ngoy ci loo xam ne
du dëgg génn ca gaaw ndax moom koy it du am njëriñ kon Sëñ Tuubaa way ma des na koo digg foofu. am na leneen loo xam ne mooy tiggi magal gi mooy sukuru yàlla bu la mayee xéewal nga njukkal ko. xam nga am na ñooñu ñaan gaa yu baax yi ñu bari daal ñoom fañ muccee ci la ñu sante waaye Sëñ Tuubaa moom fi mu tàmbalee coono bi ci la déedéet Sëñ Tuubaa santul coono bi acinu ahbu ilayya ba ko sunu sang ba waxee Yuusufa mujj na rëcc ko déedéet Sëñ Tuubaa santul coono bi de coono ab coono kenn du ko sant li tax coono bi lu ko waraloon mooy daa am lu ma ci yàlla dëxëñal nga xamante ne neexmatun fii tey ni xamala mënoo jot ca loola feeg jaaroo ci gël bi bu dee tagg gël bi tëgg ko de déedéet li muy tagg moom mooy ne liggéey bi la li koy mën a may li mu bëgg kon shukru allahu min kulli karimin akram waxoon nañ ko fi allahu yàlla moo gën a tedd kuy tedd fu waaye jëm te amum xel tedd nga ko fi yóbbu yàlla gën a tedd ñëpp ñu ne ko tax mu ne man amahu ku jublu yàlla mu day yónnee tedd nga ne demal gàttanoo jël ma saam ñing bu nit ñi séenee teraanga ñu ne fu mu jëm ñu ne ko ñu ne saam ñing da lay gàttanoo kon dalay leer ne kon yow boo duggee ci ca biir da nga am teraanga ju ëpp jooju xanaa man amahu ne in xaadoo takkarum su la loolu wóoree saam aslim li woo kulla kaan imaani sa lépp bul ci bàyyi dara jébbal ko yàlla lépp sa lépp rek de booy ñaan ko boo loo bëgg musul ko ñaan ko musul lépp mooma wala simil ihsaana li rahmaani nga takkoo loo def ngir jëmoom jëla xam nga fi toll yéene naa ci xéewal yi fi jar ñoo yëpp mu nekk sadaqatan mu nekk ab sarax ñeel Sëñ Tuubaa lu ñu fi jëfandikoo rek ci aw ñam ndox luñ xéewal yi yëpp rek su moom def ko sarax ndax xam nga damay bañ yëf yi doon aada lekk naan rek mu jeex damay bañ mu doon aada moo tax fes naa ko moom bu yàgg moom loolu asimi ku la kaan ñëwen wala istantamani waajuhu bi shukri ji ma doon wax su xéewal gi ñëwee delloo ko sa borom léegi nag bul ko weddi bul weddi ne xéewal gi mooma bu kenn wax naan Sëñ Tuubaa xéewal gi déet Sëñ Tuubaa jaamu bi yàlla la xéewal gi jaamu yàlla yàllaa fi indi xéewal gi ci barkeb Sëñ Tuubaa kon léegi delloo ko xéewal gi nañ xam ne noonu xéewal gi ñu nekkee tal ko nangam am na kër yoo xam ne fi ñu toll mënu su fa nekk mbooloo mënuñu fa nekk nu ñu am fii ñu toog nii mu féex lool ndox maa nga ne soriñu su dee da ngaa delloo yàlla xéewal gi tukk fa isaab boo su xéewal googu yàlla du ko isaab te xéewal gi mën nga koo dundee te doo dem sawara te xéewal mën naa yóbbu nit sawara ndax day tax a beew kon waajuhu bi shukri bi la ko fani te loo ko xéwal gi ni ko yow de yow yàlla bi la ko fani ku santul da nga xarab si ku santul da nga xarab yàlla ku ko santul xaram nga xéwal yi doy na sëkk moom pan yeexuma dama julli yaakaar naa da xaa damay julli def naa ko fii ak pasar su jóot sama xel dem ci xéwal gi ma am ne mu baree ma ne yàlla mbaa du xëdd këcc la daa bari ci man daa bari ba ma tiit mbaa du xëdd këcc la man li ma am kon doy na ma de damaa doy ba ma tiit ne mbaa du yàlla lépp da nga ma ko fa taxañal jox ma ko man sant naa waajuhu bi shukri bi la ko fani gëm naa ne yàlla képp moo ma jox xéwal yi gëm naa ko man moom yàlla sarax na ma jaawaliwu ma yàlla kenn
moom ku dul yàlla xam naa xel ne ab jaam nga ku dul yàlla xam naa ne loo xam loo man yàlla bu dul yàlla doo xam doo man kooku man wër na ma cëng moom wax jooju it bu ma demoon ba ci kanam si Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ne ma boo ko fa waxee mu mer dama koy wax ba meree génne ma dem fii teg yàlla foo xam ne fuñ ne ma woon boo fa demee tagg yàlla wéysal ko ñooñu mere la man est-ce que naa fa dem ndax ñooñu mere ma ndax mere mi bi day neex ci man ñu mere ma ngir yàlla man yàlla na faroo sama lépp man bul ma jox kenn loolu tukk fay sabu maan njiraan yi kenn du la réglé ëllëg naa la yow sa xéwal gi noo ko defoon sawara moom yow doo ko jegee sëñ bi xool sëñ bi bayit yi ak am solo sëñ bi sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa de wàccoon ak moom kon de ko daal kon ëpp tënk la delluwaat ci tawxiid ji rek tawxiid ji moom ñu delluwaat ci tawxiid yàlla daa fiir serafal nee na yàlla ab sëriñ jëkkër dañoo fiir yàlla daa fiir nagul ko bagal kenn ab sëriñ noonu jëkkër def ci yow lu man ba noppi nga ànd man de góor a njaay moom may dundal te mu dégg góor jóob dégg ko dana mer xanaa de góor jóob dégg ñu ne soxla si naan góor a njaay may dundal te moom tuñu ne ba sonn ngir bëgg mu béggoon yàlla ngoog yàlla nee na mooy axna suraka loo ma boolaa bokkaaleel ma bakkoog yow man rek kon tawhid jàngoog laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi ku leen di yilif bu ngeen dee ay nita du leen yilif ci lu may muhammadu rasulullah ku lay wax lu muhammadu rasulullah sallam ku la ko wax dawal yow kooku dof la dawal kooku am noonu la daw ko muhammadu rasulullah képp lañ moo ñu sañ a yilif moom foofu lu am solo la maanaam nga xam ne tawhid ji yàlla moom mooy yàlla muhammad mii la teg ci sun kanam kenn du jàll ci buntam ba te awoo ca buntu bi yàlla bi tegi ambassadeur bi mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam sëñ Tuubaa sun jëwriñ ji man zannani ghayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu kama stafa ku yaakaar ne leneen laa lu may mbindaanum sallallahu alayhi wasallam man mbindaanam laa de axdimuhu nag ilaa duxul janna amul app de dama koy liggéeyal ba dugg àjjana tay xaar moom ay sëñ Tuubaa leer na kon sëñ bi de yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu subhanahu Muhammadu yaqulu abdullahi ab jaa boobu yàllaay wax léeg-léeg ñaan sëñ Tuubaa kat xaw ma waxkat yi naan sëñ Tuubaa nangam may leen sëñ Tuubaa sëñut def dara lu may ndigal yàlla moom sëñ Tuubaa it yilifut yàlla yilifu ko de jegewu ko yëpp sax wallaahi yooy sëñ bi kooku sala salaam ci boppam jegewut yilif yàlla moom fu mu ko yilif sëñ bi ab jaam la de sëñ bi loolu maa ngi wax démb xaw ma ñu ko ñëwoon maay leen sëriñ si dañoo war a def annonce wax ne xul innamaa ana basharun mislukum yuuhaa yi xam leen ne man as njaam la maag yéen a yem kott benn lañ sëñ Tuubaa ci Masaalik sa jëmm ji ne mel moo sa jëmm sëriñ bi benn la mislukum différence bi rek mooy xam naa loo xamul yuuhaa yi lay kese la di ay nit lañ maanaam sëriñ bi du dara daa am tawfeex ju amut te boo góorgóorlu mën nga ko raw yow ko daa kon yokkoon sëñ Bamba ngoog kon mooy màggalug julli gi daal moom nañ ko fonk bu baax a baax sëñ Fallu mu baax ma nee na mooy liggéey bi ndax daa bëgg taxaquq ci ne ndox mi set na wécc ni ko sariya waxee ndox moo xam ne xet ga soppi ko wut caf ga soppi ko wut melaw soppi ko wut muy couleur ba nga yéene maa ngi jàpp ngir jaamu yàlla boobu ba leen nag maa ngi jàpp ngir julli tusubaar takkusaan soo ko waxee boo ne julli tusubaar jàpp ma tëjut takkusaan ñëw
Sëñ Tuubaa nee na mënoo caa julli takkusaan de xanaa naa fi laa ko jàng xawaat kon yow boo dee yéene bul ko tudd ndax Sëñ Tuubaa nee na loolu bi daal kon njàpp mi ci la bokk njàpp mi nag ndox mi na nga ko moom wala nga am ci ndigal pakk bi ngay jullee na nga ko moom wala nga am ci ndigal damaa jógee dañoo demoon aw waxtaan ca Madinatu Salaam boogee sori fa ca ginnaaw ci neen ñu waxtaan foofu noppi nag takkusaan ja ndax fañ doon waxtaan daa mel ne ñooñu duñ julli ñu dikk nag Babacar ñi ñu ànd ma ne ko te ñoo jaar ci kër gi julli ñu dem nuyoo kenn kii ñu ngay coow ñoom Babacar ne ko te ñoo julli fi ma ko déet wóorut di xaw ma ba xam ñoom bëgg nañ ko fi lem déet nañ julli ci mbedd mi moom yàlla ko moom fu lu am solo sañoo julli ci kër goo xamante ne amoo ndigal ci julli fa soo ko defee julli woo kon julli kon it mën naa waajal waaw am na lu ko jiitu istibra de dem ca wana wa seetloo am jot ku tuur ndox nga am jot bu dee góor nga raakol bi day toq lu yàgg seeb lu yàgg soog a set nga am jot muñandiku tuuti waxuma nag nga defa medd nag ba ka ko soxla du sonn ci déedéet maanaam nga ne tekk xam nga ginnaaw yaa ngi seetlu ay yoon da nga xam ndox mi ñaata seconde ñaata minute lay am set nga raxas ko soog a dem jàpp nag loolu ñu bari ci noonu mën nañ duñ ko baxee dugg ci wane daal di génn waaw loolu moom ak it lu am solo ku sol pantalon ju dang pantalon lii farata ci yow booy saw nga taxaw ay fa ngay tuur ndox nag moom xanaa bu dee day tis bu dëgër la nagam foofu moom ndox mi day dikkaat ci yow waaye nag doo sukk boo sukkee saw mi day des boo jógee taxaw mu daal di yol ku koy def ku nekk seetlu na loolu saw mi des na bu dee suñu aada yi nag moom dañaa la taxaw di saw bokkul déedéet loolu aada la du diini la wax diini salaamaaleykum taala waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waxtaan wi am na solo lool te riis na mën nañ cee jàngate lu bëree bëri itam kon bokk na ci liñ ci mën a jàngate mooy yitte ju kawe Sëñ Tuubaa yitte ji daa kawe woon mu ne bokk na ci liñ ci mën a jàngate it mooy Sëñ Tuubaa ko amoon fit la as-sajaatu waaye itam ku teggoon tànkam ci alquran ak sunna la woon ba lépp lu ko dal ci la ko dale ku nangu woon a wet la itam waaye ku amoon ak sax la ci mbir fa iza asamta fa tawakkal ala allah waaye sëñ bi leeral na as sukkur muy escalier bu am solo boo xamante jàngat yi dañ ci bàyyi xel muy ndeke kon Sëñ Tuubaa wootewut can gi ngir fàttaliku naqar ya ak tiis ya kon la ca ginnaaw cant lay fàttaliku loolu kon xam naa à noter lay doon ci ñëpp rek muy la am solo kon sëñ bi soññewaat na itam ci tawxiid ku ko xam-xam na ni ci tawxiid lay omate wéetal yàlla borom bi subhaanahu wa taala ndax mooy gànjar gi nga xamante ne nii bu ko nit ki yóbboo ci kanamu boromam subhaanahu wa taala yeneen yi mën naa nax waaye dégg nga xadis bi sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne képp ku wax ne laa ilaha illallah xaalisan muxlisan daxalal janna kon ndeke tawxiid am na solo lool. bi ci topp itam mu waxtaan ci julli ñu war ko bàyyiwaat xel ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li mujj a dénkaane Cheikhuna Ahmadul Xadim ñii itam dégg ngeen ñu ne ba muy sànni dër ba ca géej ga defu ko ngir karaama waaye da doon bañ a faat waxtu borom subhanahu wa taala. sëñ Ibrahima si la bëgg nekk salaam loolu mujj dinkaane sëñ Ibrahima si la bëgg nekk sama baay nee na ko baat bi mujj wax ak sëñ bi daa nuyoo sëñ bi ne ko kooku mu ne ko matal si la ñu ne allahu akbar mu ne ko lu mu doon mu ne ko xanaa noddu mu ne daw leen jëm ca loolu mu jox ko kon loolu it leer na ndeke Cheikhuna Ahmad al Khadim moom itam nga xam ne daa niroog sàngam ba lool moom itam loolu la mujj a dekkaande kon ñu bàyyi ko xel ñu bàyyi xel julli xam ne ci liggéey bi la bokk kon daal loolu mooy li nga xam ne ci résumé
siñ bi waxtaanal nañ ko fi mu amoon ay laaj nag yoo xam ne ñëw na fi kii dafay laaj akramtani ikraman ma sa faal wa kullu ma aradtuhu min kan faal bayit boobu la bëgg ko ci leeral ndax leer na kay leer na yaa ma teral teraanga joo xam ne raw nam xel waaye yow mi ma teral lu la neex def lu ma soxla teraanga ji mooy lan lu ma soxla ci yow nga defal ko waaye nag maam fa Samba Jóob day bokkoon ci moo mujj ci waa Barsàq yi sunu maam jooju nee na sëñ bi day kenn ci soxna yi nelaw na jigéen ñi di def ci fi jigéen maa jooy sëñ bi daal di ree daal di ne malaaka bi dana nee na mi ngi di kat ne kii si keneen dem ñëpp ne kamaj kooku la de kooku la de loolu moom dara diitu an ka loolu daanaka mooy faral diitu an ka ci ma wax rek loo def neex na ma beneen biit kii day laaj bayit bi mooy yaa malikal mulki li wasaata duna jëban fil mulki wal malakuti dahr yàlla loolu kay xanaa suñu sang ba sëñ Sam Mbaye su ko masaa di wax day bëgg day bëgg xam nga taw si wa inna la musiun la yàlla wax yaatal gi yaatal suñu boobu lim ko may da ko yaatal nga xam ne mulk bi ñu nekk rek woote mbaa ngi jàll malakoon nag boo fa demee kàngam yi xam nañ ko malayka yi ñu ngi ko tuddee alkazim waa mala axla tudde ko al abdul xadim nga xam ne jundu lay kiram ñi al muqarrabin al abdul xadim la fa tudd kooku kooku sëñ bi kooku moom mbiram yaatu na may ga yaatu na la lañ ne Cheikh Fall waxoon na ko ñaa ko da nga xam nga Sëñ Tuubaa mu ne lu bari bi xamut ca guy ga xamu ko ci moom daal di ne li xam Sëñ Tuubaa amu njëriñ xam noo ci jëriñoo am njëriñ. beneen bi ci des ki lay laaj bayit bi Sëñ Tuubaa di wax naan irham jami al wara yaa malikal mulki man jalla an qawadim irham jami al wara maam déggin man lañ kay déet xam nga moom léegi si contexte bi Sëñ Tuubaa l'islam ci lay wax surtout ab julit la ab sufenke la jamial wara joo xamante ne yéen ñëpp yàlla yërëmal ñëpp waay maa ngi lay ñaan yëfar bag yëpp ba nga soppali ko julit ko soppali ko boo ko soppalee rek mu daal di texe irham jullit yëfar boobee bu dee nanguwut bul ko teg nattu boo xamante ne ñàkk nangu gaa tax bu ñu xamoon sallallahu alayhi wasallam tigi nangu ko dañ koo xamut sallallahu alayhi wasallam ca Taif ba mu ñëwee gaa yi topp ko di ko sànni xeer ba dal wi taq ci tànk bi ngir deretal Seydina Jibril ni cëpp ne ko maa ngi ànd ak malaaka yi yor doj yi soo bëggee ñu këpp doj yi ci dëkk bi mu ne ko di xaw mi fii moom laay moom xamuñu ma dee bu ñu xamoon xaatimu nubuwwa bi ci man kon duñu ma sànni xeer ne ko akay kon ko sëñ bi daa bëgg yàlla yërëm waaye nag yàlla nee na la xaqal xawlu min ñi waaw am na décret bu jiitu woon nag laa am la am na jahannama yi génti wala sañ mayeen jahannama moom préparé naa ko ay gan yàlla ci mucc macha allah kii itam day laaj mu ne ndax nit mën naa soobu yoonu yàlla won ginnaaw ay waajuram ak njabootam dégmal yàlla rek accam sëñ Baara sëñ Mouhamed Lamine Baara dañ koo laaj ne ko ngërëmul li sëñ ab sëñ bu mat sëriñ ak ngërëmul way jur lu ci gën mu ne ku amul ngërëmul way jur du gis ab sëriñ bu mat sëriñ ba koy gërëm kon loolu leer nañu fonkat waajur yu baax te xam ne ci liggéey bi lañ bokk waaw kii de foofu am na as ngóor sangam jàmbaar la ñaari kenn ka
ren la war a def bakk bàyyam wéri di deful bakk ngir bàyyi ko toppatoo bàyyi kenn kat daa waj ba war a tukki lépp noppi na bàyyam wéri di mu ne xam na ne bàyyam moo ko defal lépp su ko fi bàyyee bàyyam fu mu jëm ma ne ko ana sa ndey mu ne ma dara dal ko de mi ngi doxee soxlaam oh nday jooje de suñ bi nday jooje de moom doom ji gërëmu ko doom ji dem ba bëgg a tukki xam na ne bu dëddoo bàyyam sonn te nday ja moom di doxe soxlaam kon ñu góorgóorluwaat baax a baax ci waajur yi waaw beneen laaj bi ci mujj day laaj ne màggal gi ndax nit mën na koo defee fa mu dekk maanaam feneen fu du Tuubaa màggal gi lay laaj ndax nit mën na ko defee feneen fu du Tuubaa sëñ Cheikh Mbacke Abdou teqantal dafa ñu am teqantal bu am solo ci aadiye naan màggal ak màggal si màggal fu ne mën nga koo defee ci Tuubaa loolu la waxoon fu waaye nekk rek màggal si nag sëñ Fallu ko woote màggal si de ko ne ma leer na xanaa de wala leer na màggal si macha allah kon loolu leer na nañ kii day laaj aaya bi suñu borom di wax naan ana aqrabu ilaykum min hablil warid am ban dégg nañ ci waram xorobu yooyu lu déet xam nga du maxal du makkaan maanaam sun xam nga sun borom moom sun borom du jege du sori ndax moom niw ci espace temps jege sori espace temps la surtout moom niw ci waaye lakk wi dalay lakkal lakk woo xam ne dana jege sa dégg yow sa buumi xol yi de xanaa jege na loolu mu naa maa la ko gën a jege non da nga la wax de sa buumi xol yi de xanaa jege na la nga ne ko waaw ma la ko jege ëpp na loolu ëpp na ko waxtu wu nekk mais suñu borom xam-xam baa ngi teew fi yow xam-xamam ba ani wu taxaa la mi ngi teew fi yow looy def looy wax déet ëpp na loolu de li ngay xalaat suñu borom ko bind li nga wax moo ko bind li nga def moo ko bind sëñ ma dem xadisalaw sirrahu sëñ Moustapha dem nee na ma nax wu moo ko jàngal li arab alfaahil danaan kiy jëf ji ginnaaw yàlla oh sama dem aka tawhiid alfaahil moom nanguwut nga ne alfaahil mooy góor a déedéet ginnaaw yàlla lay wax ginnaaw yàlla góor a moo rey waaj lu am solo la man nee naa xaw ma leeral boobu bu ñu ko mën a am lépp ci sama dem dana baax de ñu ne école murit nii lay leeral école murit daaray murit tawhid ji daa àgg ba ca naxu demal ca saadu tulaab sëñ Tuubaa masala misaal moom la fa andil moom dund la si doit mi ñu jàngal sañoo di joxe ay am sira ci naxawu yu amut taw na démb te tawut doo ko sëñ de foofu nee naa li ñuy tuddee an naxwul wasifi yi maanaam an naxwul qiimi yi la Sëñ Tuubaa mi ñuy jàngal ci saadu turaab ne sañoo fen ba ci andi misaal looy wax dëgg lay doon ba doon andi am misaal ci naxwu misaal ma daara doon lu dëggu ba am solo Sëñ Tuubaa bi des na jàng wuñ ko te man loolu man gisu ko mu fen de man naxwu boo xam ne misaal yi dëgg la dara ba Seydou rek te amut yow sax xamu Seydou yow for kon leer na nañ jànkat yi ngeen bàyyi ci xel bu baax bu ko defee jànkati tubaab yi ñu xam ne faayil kon mooy siise mooy siise waaw bu ko defee loolu itam dafa am solo ndax en tant que jàngalekat dañuy wax ne yow murabbi nga da nga yar ku yar nag war ngaa fexe ba li ngay dugal ci xale bi doon dëgg kon naan naxwul xiyam yi boobu maa ngi koy door a dégg ci Sëñ Moustapha kon xam naa jàngalekat yi ñu jël ko bu baax te di ko appliquer
kon xam naa foofu la ñuy yëkkatee jitaay bi di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul te nangul leen barakat rasulullah sallallahu alayhi wasallam xanaa ñu jox si mu ñaan fadallahu hajati ñu teewul ñëpp rek képp koo xamante ne bëgg nga sëñ Bamba te muy dëgg yàlla na yàlla jariñ loo xam ne ci jotaay bi ba ñuy tukki mënoo koo am feneen